yéen a ngi teewlu Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen lépp lu ngeen itteewu ci information générale li ko tàmbalee ci religion rawat na yoonu murit dëkk bu sell bi di Touba ak li ko wër dara dootu leen umpati Touba Actu officiel moo leen saytul wàllu politique société développement économie gaaw leen gaaw ci xibaar yu wóor te wér da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle ci wàllu info bu gaaw te wóor. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأصلي وأسلم على عين الرحمة وينبوع الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk ñi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen siyaarawaat di àndaat ak yéen ba tey ci jataay yi tey xadis bi nga xam ni moom la ñu fas yéenoon a fàttalante Abu Hurayra moo ñu ko nekk li jële ko ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mu ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na kalimataani xafifataani ala lisaan ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده رواه البخاري. tudd yàlla dafa doon loo xam ni day dundal xolub nit ki koy def di ko may ak dal di ko sori lépp lu xeetu njàqare ak tiis di ko musal it ci ay mbir yu bare bare ci xaddis bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ci won ngëneel yu màgg yi nga xam ne tudd yàlla làmboo na ko waaye di ko def te defe ko ci ñaari baat yim ñu tegtal loolu lu am solo la moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ñu ñaari baat a ngi nii yoo xam ne ñaari baat yu oyof lañ ci aw làmmiñ loolu mooy jëfewut a wax te jëfewut a man nit ki mën na ko wax ci jamono bu ne di ko baamu it ci ab lim bu bari te du ko wàññi dara du ko yàqal lenn ci ay soxlay boppam kon ñaari baat yu oyof lañ ci aw làmmiñ mooy lu jàppandi la ci aw làmmiñ te wax ko laajut benn coono waaye it mu ni ñaari baat la yoo xam ni yu diis lañ ci balance bi ñi peese ji fi jaam ñi ëllëg yowmal qiyaam te niñ ko xamee ni ko suñu borom waxee ci alquran ni ñoo xam ne seen jëfi yiw dafa not ñooy ñiy texe ñu seen jëfi safaan not ñooy ñiy texe di kon foofu lu fay diisal balance bi ñuy peesee jëfi yiw yi lu am solo la yonte bi alayhi salaatu wasalaam nag ni ñaari baat yii muy bëgg a tudd bokk na ci yi nga xam ni dana mën a diisal balance boobe nga xam ni ci lañu peese jëfi jaam ñi ëllëg yowmal qiyaam mu ni ñaari baat la yoo xam ni ñaari baat lu yàlla suñ borom sopp la yu yàlla bëgg la yàlla bëgg jaam bi di ko wax la loolu yi day wane ngëneel lu rëy li nga xam ni tudd yàlla làmboo na ko waaye nit di ko def ak di ko defee baat yi nga xam ni moom lañ ñetti li jële ko ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam te ñaari baat yi da caa bokk rawatina ñaari baat yi rot ci xadis bi nga xam ni ci la yonte bi alayhi salaatu wasalaam di wax ngëneel yu yaatu yi ñaari baat yi mooy ci nim dikk ci riwaaya bi nga xam ne Abu Hurayra moo ko nettali imaamul Buxaari yi nettali ko ci saxiixom bi moom riwaaya bi dafa wax ne subhaanallahi al azim subhaanallahi wa bihamdi am na beneen boo xam ne day mel ni da koy xawwal bati di wax day jiital subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al azim waaye lu mu ci mën di doon nettali yooyu yëpp wér soo jiitalee subhaanallahi al azim doo wax subhaanallahi wa bihamdi wala subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al azim lu mu ci mën doon baax na waaye wax ñaari baat yooyu làmboo na ngëneel yu rëy yu yaatu yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lay leeral ci xadis bi kon képp koo xam ne yaa ngi koy wax te yàlla rek tax maanaam di ko sellal ko te koy teewlu ndax baat yi lim làmboo mooy
sellal yàlla ci lépp lu dul noonu soreel yàlla lépp luy xeetu manqué ak lépp luy xeetu ayib ak sikk ak loo xam ne yellut ci jëmmam ci loolu la baat yi làmboo ak tagg ko ak sant ko ak màggal ko baat yi nag kon li nga xam ne moom la làmboo ci maanaa kawe gum kawe kon buñ ci waxee ni ngëneel lu rëy lii moom la làmboo ci mu doon ñaari baat yu yàlla bëgg doon ñaari baat yu jàppandi yoo xam ne wax ko jëfewut waaye doon ñaari baat yoo xam ni dana la mën a diisalal say jëf buñ koy peese say jëf yu baax buñ koy peese ëllëg yawmal qiyaam loolu lu rëy la kon xadis bi bokk na ci li muy wane xéewal gu yàlla defal jaam ñi ci yenn mbir yoo xam ne dañuy mën a def jëf ju tuuti yàlla fay leen ci jëf ju tiyaabu ju rëy ju yaatu ëllëg yawmal qiyaam ndax ñaari baat rek la ndax subhanallahi al azim dañ ko jàpp benn baat subhanallahi wa bihamdi jàpp ko benn baat loolu ñi nga xam ne ñooy jàng luxa dinañ wax lu mel noonu wax lu mel ne ab jumla jublu ci benn baat noonu la yonte bi alayhi salaatu wasalaam waxe ci anam gi waaye jublu ci benn baat boo xam ni ay araf moo ko composé mu doon benn baat comme baatub subhana képp waaye da cee jublu lu mel ni ab jumla boo xam ne dañ caa jublu benn baat moo tax mu ni ñaari baat la te baat bu ci ne la ca nekk ëpp benn baat loolu ñi jàng luxa di gëstu xam nañ lu mel noonu kon loolu mooy xadis bi nga xam ne moom lañ doon fàttalante waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.